dal leen ak jàmm ñu xëy nag taxaan yi yéeni kaay xëyandoo naka tàmbalee que les échos yéeni kaay naka topp na naka li nga xamante ni moo di Aminata Assome Diatta naka mi assommé Mimran mi jiite compagnie sucrière sénégalaise naka doon jàmbatu fan yëpp naka Aminata Assome Diatta naka tegaat na ko ci àndam la mu ko xamle rek moo di Mimran moom dafa war a justifier difficulté mi feneen waaye du ko waxee fii ci biir réew mi ndax jàpp na ne compagnie sucrière sénégalaise nag musta couvert naka maanaam doyal li nga xamante ni moo di besoin di càkkuteef bi nga xamante ni moom la marché bi soxla ci wàllum suukar moom naka dafa war a appesantir maanaam sukkandiku rek ci li nga xamante ni moo ñeel wàllum approvisionnement correct ci marché bi waaye lu ko mooy rek leneen lu mu munti wax naka xamul fu mu koy jëlee ak xamul fa mu koy teg lu mu wax rek da ko war a jàmbatoo feneen waaye du ko waxee fii Aminata Assome Diatta nag mayu dara ki nga xamante ni si moo jiite compagnie sucrière sénégalaise di Mimran naka ba tey ci biir yéene kaay bi Les Échos naka xëy na dalal Bougane Gueye Dany mi nga xamante ni moo dal dee gagné ngenti bi doxoon digganteem ak NCA banque foofee ca benn gannaaw bi nga xamante ni cour suprême dal ne ko rejeté ni ki démb moom naka ab beneen procédure pendante ca tribunal bu commerce naka ñoo ngi koy wéyal waaye lu mu si doon ne ci jamono ji nag la mu njëkk a am ci combat boobee moom Bougane Gueye Dany moo ko gañeegum wax ci l'info yéene kaay ak li nga xamante ni si moo di ñàkkum gaz bi ne woon cobboy naka ci biir réew mi naka ci jamono ji naka léegi loolee jeex ndax total naka dal dina tey dellu ginnaaw rétropédale la def noonu la ko yéene kaay bi xëy fësale ndax ci jamono ji nga xamante ni si boobu ak léegi ñu ngi koy tuumal ne mbir mi naka lu ji njàkk moom mooy njàkk nag mu ne patti pattaaral mujjee naa deltu ginnaawtu loolu naka moo tax nag yéene kaay bi ne balaa yàgg dara gaz bi dina bëriwaat askan danañ ko jotee naka tàkkook coono bi nga xamante ni boobu ak léegi ñoo ngi koy dund te mënaguñ koo xam fan lañ koy jooyee Vox Populi dikkaat nag ci denrée de première nécessité coow li naka ba léegi pënd ba wuréegul ndax boutique yi naka ñoom lànk nañ ba tëddi suuf ne duñu fay naka jafe-jafe yi nga xamante ni état bu Sénégal moo leen ko sooke ndax ci jamono jojee moom wàññi moom mu xel mënu koo xalaat ci njëgu ceeb geeg diwlin geeg suukar gi ndax ñoom boutique yi la ñu xamle rek moo di bu dee naka defoon nañ li nga xamante ni moo di état bu Sénégal wax ba ñu toog rek bañ a jaay li nga xamante ni moo di denrée de première nécessité kon na xam ne naka nguuru Sénégal dina gis lu raw fuuf la mu gisoon daaw ci ëmët yi nga xamante ni moo amoon ci réew mi ëpp naa def waay nañu ko waxtaanee rek ba trouver solution bi ñu war a trouver kay moo nga ca Casamance enquête yéene kay ci la xëy di enquête naka ba gis ne offensive Dakar di ab xërtu naka boo xamante ni moo ngi jëm ci base rebelle yi MFDC yooyee armée ba naka attaqué na bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooñu César Atoute Badiane yéene kay bi ne jàmbaar yooyu naka démb nañoo piloné naka sa jili boñ nag ci département bi Bignona ngir rek fexe rek ba tàqale ko ak yooyu les rebelle askan wa ak ña dëkkee naka foofee naka ca Masara Jibaane ak Jibaane naka ñoom ñëpp naka dañoo ne waqata daw foofee naka ca réewum Gambie waaw daw ca ba nga amee tànk gannaaw base yu Salif Sadio naka fi mu ne nii armée bi naka ñi si ñoom xamtadi ko moo di chef relais bu front sud naka di César Atoute Badiane naka la ñu bëgg rek a tàqale ko moom def ko nañu def naka Salif Sadio bu moytu naka moomee naka daanu ko teg loxo waaye loolee naka laata muy am ñu teg loxo ci bés bi le jour ak vent de révolte yi nga xamante ni moom la ñu gis ci biir yéenekaay bi PS procession sur Aminata Mbengue Ndiaye naka ñoom socialiste gu nekk Léopold Sédar Senghor la ñuy sàkku rek moo di ab congé extraordinaire la ñu bëgg waaye itam ñoo ngi jëm ci ab bureau politique boo xamante ni si boo moytu naka ab tension bu rëy boo moytu nag dina ci am niki samedi bi la loolee war a am réewum Sénégal ak mbiru Ousmane Sonko Adji Sarr kañ la ñu xëy rek te yéenekaay waxuñ ci Walfadjri ca la waxaat jëm ci requalification des faits sa trame nee na daal au pire des cas Ousmane Sonko naka di leader Pastef mun na am li nga xamante ni si moo di sursis di daan boo xamante ni buñ ko daanee naka jàppale naka du ko tëddi si kaso gi waaye naka ab daan dina ngàllu si doddam ubbil yéenekaay bi noonu la ko xëy fësale Le Soleil yéenekaay xëy fësal leneen ci wàllum enseignement supérieur ak fukki mesure ak ñaar yi nga xamante ni Macky Sall jël na ko ngir rek fexe ba dooleel système éducatif boobee naka bokk na ci naka dotation budgétaire faanaam fexe rek ba équipe bu baax wàllum koppar yi naka bi nga xamante ni war na jógee naka ci 117 milliards dem ba ci 241 milliards yi bëri na na njàng mi baax waaye itam ñu repenser li nga xamante ni moo di modèle économique universitaire recteur ak directeur des œuvres universitaires nag ñoom ñëpp naka dal dinañoo wax seen doléance ci kanamu président de la république niki démb lañ doon amal ab ndaje ak moom naka ndaje bi Bougane Gueye Dany am ak ndaw ñi naka duppee ko nii naka jokkoo tiiñal Macky Sall naka moom nekk niki démb moo ngoon ca Sédhiou Bougane Gueye Dany naka jàpp na naka brûlé na maanaam taal na mbooleem diggée yi nga xamante ni président Macky Sall diggée na ko askan wi ndax jàpp na ne situation actuelle bu Sénégal naka décliné na ab aveu d'échec maanaam daal wax na nag li nga xamante ni si da koo tële loolee nag dafa fala grand maanaam jafa jéggi dayo Macky Sall xaare wuñ ko foofee waaye itam ab endettement jëm ci bor bi nga xamante ni mu ngi war a toll ci 3000 milliards nee na alalu askanu ku Sénégal naka jàpp nañ naka moo war a fay loolee lépp naka ndax dinañ ko am gëm sa bopp nag daal di révéler rapport significatif jëm ci rôle bi nga xamante ni moom la jeunesse bi war a fàtte nag ci diggante 1960 ak 2022 Bougane Gueye Dany naka lépp wax na ko ci biir yéenekaay bi wax ci corruption jëm ci administration bi nga xamante ni moo neel professionnalisme nee na corruption boobee nag ci jamono ji ñoo ngi yàqate alalu réew mi ak li nga xamante ni moo di koom-koom réew mi Bougane Gueye Dany naka foofee ca Sédhiou la ko waxee lu mu fa yëkkul président de la République da koo fàtte ki fàttewul boppam kay moo ngi ci réew mi yéenekaay naka moom naka soxna si naka gannaaw ba mu buggee tabax ab villa bu rafet loolee naka moo tax mu dal dee détourné lu tolloo ko 19,5 millions ci fi nga xamante ni moo di jëkkëram soxna soosé moom am na fit di wax ci tàggat yaram ak stade yéenekaay Mendy bi nga xamante ni jamono ji naka nee na daal yéenekaay bi nee na laata mondial bi naka lu ñeel nag wàllum football ci warum tànk moom war nañ ko préparer bu baax a baax ndax gis nañ
ni naka lu si bëri ca ci li muy laaj nag ci wàllum tànk la maanaam buñ ko passé bal bi ci wàllum tànk naka ay jafe-jafe neen la ciy indi li si mujj rek moo di seenu jongante bu mujj boobee naka gannaaw bu ñu leen dóoree ñetti bal ci benn ay jafe-jafe yu wàllum paas nag amoon na ko li ñu mel naka moo tax yéenekaay bi ne war nañ ko cee tàggat laataa ñu jëm sa mondial bi moo gën a gaaw de wax ci làmb ak suñu làmb yéenekaay mi xëy dalal naka Balla Gaye 2 doomu Double Less ji nag wax na ci lu bari ci defetam bi nga xamante ni moom la am ci diggante ma ka B52 feebaram ak combat bi dox ci diggante ma Gris Bordeaux Balla Gaye naka wax na lépp nag ci biir yéenekaay bi moom Balla Gaye 2 moo ngi wax ne xam nañ bu baax a baax yoon war ñu mun a jaar bu dal dee daan rëg-rëg Gris Bordeaux nee na du xaritam tey du xaritam ëllëg wax na ne naka moom Balla Gaye 2 dafa am bor woo xamante ni war na koo fay ay fansam la mu jeexale rek moo di moom moomee di Balla Gaye 2 dafa war a assurer bu baax a baax li ko dese ci carrière am kon ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg